l'imam Shafii daan wax sa adribu fi tuuli lbiladi wa ardiha atlubu ilman aw amutu gariba fa in talifat nafsi fa lillahi darruha wa in liltuhu kaana rujuu qariba danaa wër àdduna penkook soow di ut xam-xam imam Shafii sharif bu màgg boobu borom wilaaya gu màgg googu mu ne atlubu ilman nga may ut xam-xam aw amutu gariba wala ma dee di tumaranke waaye du ma toog di yaccaaral fa in talifat nafsi su ma waree xam-xam ba dee fa lillahi darruha dañ wax bakkan bii de aka tedd aka màgg ndax su deewul woon dana am xam-xam mu ne wa in niltuhu kaana rujuu qariba su ma amee xam-xam nag dellu bi yombul fu ne wër na fa dem na fa ba Égypte di ut macha allah xam-xam waaye nag arab yi dañ daan léeb sax di wax ne inna al ula haddasatni wahya sadiqatun fi ma tuhaddisu anna al izza fi naqali l'imam Taghra'i ahdu shu'ara'i bani umayyata mu ne maqaama yu tedd yi nettali nañ ma wahya sadiqatun fi ma tuhaddisu te wax nañ dëgg ca la ñuy wax ñu ne anna al izza fi naqali teraangaa ngi ci toxu mbir mi daal il faut nga toxu génn sa kër bàyyi wuuti ko ba Ali ibn Mas'udin al-Yusi borom daaliya ba di wax walawil fata yulfi bi mawaahu lmuna ma jaawaza darba mru'ul qaysi radi hatta staqa min ali qaysara sharbatan naqa'at hashaahu fa baata ghayra muwassadi walawil fata su nekkoon ne nit ki yulfi bi mawaahu lmuna fa nga juddoo rek mën nga fa am teraanga noonu konoon dana yomb lool konoon ku ñuy tuddee umrul qaysi ma jaawaza darba mru'ul qaysi radi umrul qaysi konoon du génn ba dem ci darb mooy frontière diggante Qaysar ak Rum ba hatta staqa min ali qaysara sharbatan ba muy naan poson boobu di dee fa baata ghayra muwassadi mu fanaan guddi googu kenn ngegenaayu ko te doomu buur la te buur la mu ne su nekkoon ne nit ki tamit mënoon na am teraanga sa kër fekk génnoo mooy teraanga rek ak lu ñuy wax ci domaine yu yaatu moo am alal la wala xam-xam la wala ma tajassama fi lbihaari shadaidan sayfun li yaqta'a hamata almutamarridi hatta qara alghirbana gharba muhannadin wa anaaxa fi arasatihim binnuhadi waa jooju tudd Sayf ibnu Yazanin alhimyari ku nekk xam na ko soo jàngee taarix avant yonent bi tuuti konoon du ba ko Abraha tooñee konoon du sànjaafu géej gi ab ànd ak juróom-ñetti téeméeri militaire juróom benn téeméer yëpp lab ci géej gi waaye delluwul ginnaaw ba hatta qaral ghirbana gharba muhannadin wa anaaxa fi arasatihim bin nuhadi loolu yëpp li muy firi ne nit ki léeg-léeg teddange balaa nga am il faut nga génn fa nga juddoo